kenn way juro wo tedd wa bay alhaji mam alhaji hadi job amol len ak fayam wa yalla len yalla wo to fay len ko mam hadi job mo gam tari khatiki jan tak tolo ni gelam mo sopu se hadi malik yalla may no ko ser alhamdulillah bil karam nonge san tele way tafsir ba ma hadi do bloga yalla may mam hadi do seri finar yik ñew mu jël tek tek hata kaw tanam la ya setu yonnel ma di jambo ba sexu gor gi jël tek la sa kaw kanal la yay setu yonen man ma bi jambo woyof mata yalla may ko lim ko may adress bu moy mam mo sambu bu mbur moy ke kaway di ñaan may yalla guddal fanam fi barke yonen mok gaayu bax yi ko dar ma ñëw fi daw jël way koko daw may jël way dugal ko ci biir way wa sunu gor gu tedd gi bay alhaji abdou mujib jëf yalla yalla fekk aw fanam yalla dolli ko wër mu tok fi bay cheikh omar tok di na traiter seul hadi malik bi 2056 way di 30 bunt moy de ci lepi fepi nabi serigne bu gag singa gagge serigne bu gagante singa gagante ko tabarakallah ñi ngi sante itam deglu kat yi ak ñi bind lettre ye ko tabarakallah ñi sante ak ñi yonne ñep ñi ngi len di gërem gannaaw ba banu sante yalla nak sante yonenti bi batay seen mbokk alhaji mujib jom bi leen waxtaan ak yéen ba tey mooy waxtaan ak yéen te dee ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen dee ñaanal itam wér gi yaram di sàkku ci yéen itam ngeen dëkk ko ñaanal sun xut ba tey nag ñu ngi noo ngi waxtaane ba tey liñ daan waxtaane rek tey nag tànnoon nañ ci ngëneelu weeru koor bis bu nag yi wëse yàlla def daanu ci wax tey nag ci loolu la ñuy waxtaan suñ borom tabaraka wa taala moo ñu yónnee weeru koor yi defal nu ko muy loo xam ni lim na may bari na waaye boobu daal dara ëpp ko ci ndax doomu aadama lépp luy lakk ay bàkkaaram loola bokk na ci ay ngëneel weeru koor nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bari nee na li tax ñu indil ko doomu aadama mooy bàkkaaram yi muy lakk ndax doomu aadama dafa bari bànneex ndax doomu aadama bañ ko bindee ci suuf la nuru suuf suuf bu ca tawee mu sax am ñax nga bay ko radu ko ba mu set bu tabaatee rek mu amaat ñax loolu mooy doomu aadama bàkkaar yi bu ñu ko jéggaleet buñ toppatee bànneex yi rek amat yi bàkkaar ba ñu bindee ci suuf rek lan ko nuru moo tax mooy ndi ñu weeru koor nag muy lakk bàkkaar ak it yu baax yi nga xam ne moom la yàlla def ci doomu aadama dara ganu cee rëy weeru koor bi mu ñu jox muy lakk suñuy bàkkaar di defar suñu jukko yu baax ndax doomu aadama ñeenti jawxara ngi ci yoo xam ni fa tabaarakallaahu koor daf koy gën a setal ñeenti jawar yi nekk ci yaramu doomu aadama mooy xel ak diine ak kersa ak jëf ji yiw ñeent yooyu nag lu ci nekk dafa am lu koy yàq xel lim baax baax mer daf koy yàq diine lim baax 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 kañaanante daf koy yàq kersa
lim bax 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 bëgg gu ëpp daf ko yàq, jëf ju yiw lim bax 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 jëw daf ko yàq. Boo amee xel boo meree rek xel ma dafay yàqu. Diine itam boo ko amee boo dugalee kañaan rek sa digganteeg sa moroomu jullit daf ko yàq. Kerse itam boo ko amee boo bëggee ba mu ëpp xir ba mu ëpp daf ko yàq. Jëf ju yiw itam jëw daf ko yàq. Ñeent yi dafay yàq ñeent. Ngëneelu weeri koor nag buñ ne weer wi feeñ na tey guddi googu nga xam ni dañ ni weer wi feeñ na ñëpp janoog weer wi, weer wi commencé jëng nañu seytaane. Moo tax mu ni na ngeen tuub ndax fa taw batu tuub fi asasaari mooy caabi yi dugg àjjana. Yàlla xam ne li ngeen nekk weeru koor nag moo di weeru taxaw bi naafil la, mooy weeru buur yàlla, mooy weeru sarxe, mooy weeru jokkuk bokk, mooy weeru yemale misaakin yi ak jirim yi ñuy jot ci xéwal yàlla, mooy weeru leel ay miskin, mooy weeru di siiwal nuyoo, mooy weeru di jàng alquran. Bari loo koy def ala dawaam. Nee na mooy weer wi nga xam ne dañ ci ubbi buntu àjjana ubbunti sawara. Mooy weer wi nga xam ne yàlla dafay laabal yaram leeral adduna bi yépp. Mooy weer wi nga xam ne yàlla day fay lu rafet ci defkat yu rafet yi. Nee na nag mooy weer wi nga xam ne nag mooy weer wi nga xam ne daal lépp lu jàmm bëgg daal na ko ci ñaan. Mu ni nag ñuy woor nag nañu wattu jëw ak rambaaj ak lekk sa yàpp mbokk, loolu mooy jëw. Nee na nay jullee naka nga lay jullee ka nga xam ne xolam a ngi fii yaram a nga fële, maanaam tañ am pas-pas am yéene. Nee na na koy sarxee ki nga xam ne li muy faggu dafa araam. Ñu ngi waaw rasulullah ku amulum sarxe nag mu ni danaa leen wax ngën li sarax, ngën li sarax bi nga xam ni dafa lay defar di yokk sa wërsëg. Da ngay sarxe ñetti téeméeri dara, ñetti téeméeri ak juróom benn fukk ci tàndarma, wala ci miskit, wala ñetti téeméeri kilo yi dugub ak juróom benn fukk, wala ñetti téeméeri dërëm ak juróom benn fukk, wala ñetti téeméeri loo man daal ñetti téeméeri dara daal. Sarax bu yonente bi fonkoon la daan ko déglu, daan ko digle. Nee na bu ko defee yàlla dana la defal wërsëg wu doy. Nee na ba tey bokk na ci sarax nga wax subhanallah fanweer ak ñett, wax alhamdulillah fanweer ak ñett, wax allah akbar fanweer ak ñett. Nee na loolu bokk na ci sarax yi gën a foor. Nee na ba tey bokk na ci sarax yi nga xam ni dana yokk wërsëg salaatu istighfar. Waxoon nañ ko ci xut ba gële woon, dafa am ñu bindoon ne nañ leen ko baamtul. Jullit istighfar waxoon nañ leen ni mu demee, mooy boo kabaree nga wax astaghfirullah fukk ak juróom, ñeenti rakka la astaghfirullah fukk ak juróom. Su ko defee nga sëgg def ko fukk, siggi def ko fukk, dem def sujjoot def ko fukk, sujjootaat siggi dijju def ko fukk, sujjootaat def ko fukk. Bu doon julli da ngay daal di jóg dem, waaye foofu da ngay daal di jóg ca taxawaay, waaye foofu da ngay jóg da ngay diju def ko fukk. Boo ko defee fukk nag soo ko jóg taxaw, toujours taxawaay bi fukk ak juróom, yi ci desee par fukk par fukk. Yonente bi daf ko daan jàngale, ëpp na lim ko daan jàngale nag ci weeru koor daana ko jàngale di jàngale jullit yi nga xam ni mooy naafila yu rëy yi nga xam ni moom la nit ñi di kii, moom la nit ñi di def. Muy salaatu qadaa'il awaaj mooy ñeenti rakka la, bokk na ci yim daan jàngale ñeenti rakka daana ko jàngale. Rakka bu jëkk bi moom fukki xulwa, rakkam ñaareel bi ñaar fukki xulwa, rakkam ñetteel bi fanweeri xulwa, rakkam ñeenteel bi ñeen fukki xulwa. Julli gi yépp daal téeméeri xulwa moo ci nekk. Su ko defee nga def astaghfirullah téeméeri yoon, salaatu ala nabi téeméeri yoon, muy allahuma salli ala sayidina muhammadin wa salim téeméeri yoon. Bu ko defee
nga def asbunallahu wa ni'mal wakil temer yon nga ñaan saaju lolu yonenti bi danako jangale ci wéru kor motax jigen gu bax ju ñuy wax rabiatul adawiyya dana julli ci masjidul kharawiyin ci maghrib bis bu ne gunni rakka bu nafene may nako xéetu yonenti ñi nga xamne dañu saggan ci julli rabiatul adawiyya koku jigen la won ku ñaan sukaynatu bint asan momi tam amon na tol bo xamni juromi temere papaya nga ci papaya bu ne dina julli ci tatwa juromi temere rakka ñaan boromam ñaanal xet yonent bi sallallahu alaihi wasallam rabatul adwiya bobu jigen ju am xel lawon masna hasan masna ko ñew diko dox ci ngoro ne ko beusa jeuker fato yagna jigen da fay sey ne ko fawo dana am luma la laaj laaj yam ko laaj masala mu ci nek hasan la ci atelé waye masala ba ci gëna waré dal mu ko waaw xel ñaata xaj la ko yalla def mu ne ko fukk mu ne ko banex ñaata xaj la ko yalla def mu ne ko fukk mu ne ko bam defé ban bam defé xel fukki xaj lu ci jigen am mu ne ko ben mu ne ko lu ci goor am mu ne ko fukk mu ne ko bam defé banex fukki xaj lu ci jigen am mu ne ko juroom ñent mu ne ko lu ci goor am mu ne ko ben mu ne ko ah waaw yow nak nga def ba jigen mom benam bobule nga xamne mom la am ci xel mu man ko gardé juroom ñent yi mu am ci banex te yow fukk yi nga am ci xel mëno ko gardé benn bi nga am ci banex lool na mi mëna amé te buñu waxé yeen goor ngeen ni jigen dañu gatt xel dafa melne ñun suñu benn man nañ ci gardé suñu fukk suñu juroom ñent yi na am ci banex yeen seen juroom ñent yi ngeen am ci xel mën leen ci gardé benn dong bi ngeen am ci banex kon dal dafa melne jigen dafa ëpp sago melna na bu ko gor ëppé xalit jigen ëpp sago ndax misal rek ni nga gisé jigen rek mu am wujj fato jëkëram fato go jëm ci neel te duko ténelaw gor de bo dégonté ni nga xamné dafa tok fé jëkëram fato ak benen jigen bo xamné bi benen gor kon jëkëram fatu ak benen gor jigen jabaram kon fatu ak benen gor lima bëgg wax moy jigen dana fatu ak jigen ko xamné ki jëkëram du jëkëram te duko ténelaw jëkëram fatu ak benen jigen te duko ténelaw waya gor mom bo dégonté nga xamné mara day tali jëkërëm jëkëru ndaw si da ko gis mu fatok benen jigen du nelaw ndax gor mom mo gëna fir jabaram mu gis jigen di gor gi fatok benen jigen muy wujjam du ko tenew duko tenelo duko tere am jam waya gor mom manul lolou mom benen gor fato ak jabaram benen gor fato ak jabaram gor manul muñ lolou benen gor fato ak jabaram ni jigen yi muñ jeukeram fato benen jigen munu ko muñ ah kon nak dafa melne lolou rabatul adawiyya wax dal wa deug dafa melne jigen dafa ëpp xel bu len wax nang dama far ak jigen ni dedet du lolu dañu wax ne rek toujours ñu nan jigen ni dañu gatt xel waye melne na mo ëpp sago dal ci walu banex walu sey dañu laaj yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ci wéru koor fi saari ramadan muni guddi gu jëk gi ni dulit bi ay bakaram yépp bu woré bis bu jëk bi ci lay jeex te yam ne wala gatu umoon ni yonent bi guddi ñaarel gi mune yalla dana ko ci jéggal ak ñaari way juroom ndem nekkon nañ di julit ñi ni yonent bi guddi ñettel gi nak ci wéru koor mune yalla dana yoni ben malaika mu wo ci suufu aras
neko ki wor xana jëf jo sosat way fi ne del li nga defon mom yalla jéggal na lako ñu ne ko waaw gudi ñentel gi nak kuko wor mu ne amna yol bu dayne ko jang tawrat jang injil jang sabor jang furqan ñu ne ko waaw gudi juromel gi nak mu ne yalla joxna ko yalla yalla joxna ko kem lam yalla joxna ko kem ku julli ci masjidul haram ci makka julli ci jakkay madina julli ci masjidul aqsa moy baytul muqaddas ñu ko wa gudi giram benel gi mune yalla joxna ko yolo ku wër baytul mahmur ñu ko wa mu jegg dana ko jegglu bepp dekk ñu ko wa gudi giram ñaarel gi mune melna ku fekke dundu musa mu dimmel ko ci fir'auna dimmel ko ci hamana ñu ko wa gudi giram ñi ter gi nak mune yalla dana ko jox lam joxon ibrahim waaw gudi juroom ñentel gi nak mel nga ne ko jaamu sunu borom tabarak wa taala nga jaamo ko nim ko diglé ñu ni ko waaw gudi gi nga xamni nak ba fi laylati hasir moy gudi fukkel gi nak ci wéru koor mu ni yalla dana ko wërsegal yiwu aduna ak yiwu alakhirah waaw gudi fuk ak ben dana genn ci aduna na mel na tay la genn ci biir yaayam ñu ni ko waaw gudi fuk ak ñaar mu ni yowmal khiyam dana ñew kanam am melna wéru laylatul badri ñu ne ko wa guddi fuk ak ñet mu ni yowmal khiyam dana ñew yalla muccel mussel ko ci bepp ñaaw teef ñu ne ko wa guddi fuk ak ñent mu ni dana ñew malaika yi dana ñew ñi sédane mom mi kat julina julik nafila aha ci guddi fuk ak ñent wa ñu ne ko wa guddi fuk ak juroom nak mu ni guddi fuk ak juroom yalla yowmal khiyam yalla du ko reglé ci lepp lo xamni don na ci tet na guddik tay gi tay la guddif ko juroom rawati na nak wéru koor la bok ci li ñi tuddi ayamul bidi xamna lo ci ñaan suñu borom tabaarak wa ta'ala dana la ko may ayamul bidi moy bis imam sunu adama waccion fi modi ayamul bidi mom la mag ñi daan wor naka jegg bu wéru koor di kulit fukki fan ak ñet fukki fan ak ñent fukki fan ak juroom tay gi la fukki guddé juroom tay gi la fukki guddé juroom suba la fukki fan ak juroom muy ayamul bidi xamni bis yoy ñetti gudd yoy lo ci ñaan buru wéru koorit suñu borom dana la ko defal ñetti bis yoy lo ci ñaan buru wéru koorit suñu borom dana la ko defal rawati na nak nga def ci jinni la ilaha illa allah ta yalla rek tax nga ñaan saaju la ilaha illa allah ba nepp nga def salatu ala nabi temer ñetti fan yi boko ci def rek fukki fan ak ñet fukki fan ak ñent fukki fan ak juroom di suba ci aljuma ji muy ayamul bidi ndax bis yoyu gënte beg wër wi dañuy bokk fuñu fanan bu bëtt sété nak ñu départ moy bis bo xamni bi du am lëndëm mom rek dul am lëndëm ci wër ba mu jeex jamono yo xamantene gënte bi sona rek wër yi fekk bu wër bi suxé suba rek gënte bi fenk lu am lëndëm motax muy bis li jaba yalla dagal nak muy guddi gi nak tabarakallah yalla nañ ci yalla nangul fukki fan ak juroom fukki guddé ak juroom neena fukki guddé ak juroom yoyu nak neena dana julli ci yow malaika yi ak ñi yenu aras ak kursiyu fukki guddé ak juroom ben yalla dana la bindal laisser passer bo xamni da ngay mucc ci sawara ak kayit bo xamni wi dañuy wax ni ki dana dugg aljana bila isab wala iqab fukki guddé ak juroom ñaar yalla dana la jox yool yonante yi fukki guddé ak juroom ñet yalla dana lay yalla dana wo ben malaika ne yow jaamu yalla bi man day ma yalla may sa borom gërem na la gërem na la gërem na say wajur fukki guddé juroom ñent yalla dana yëkëti sa daraja ci firdausi neena wu ñaar fukki guddi yalla dana la jox yool melni ñi nga xamni dañoo dé ci jaat ak yool mi jiw ñi fukki ñaar fukki guddé ak ben yalla dana la tabaxal neeg ci aljana ne bo xam bi leer lay doon ñaar fukki guddi ak ñaar neena yowmal qiyam da nga ñew di ko mucc ci bepp nakar bepp itte neena guddi nit ak ñett ak guddi nit ak ñett yalla dana la tabaxal njend ci aljana guddi ñaar fuk ak ñent yalla dana ñaar mu ñaar fuk ak ñent yalla dana la jox ñaar fuk ñaan ak ñent yo xam da la koy dencal lo ci ñaan yalla defal lako ñaar fukki ñaan ak ñent wa fi laylati khamisati wal 20 ñaar fukki guddi ak juroom yalla dana yëkëti mbugal ci sa bammel do ko gis wa fi laylati sadisati wal 20 yarfahu llahu yalla dana yëkëti say yool yoolu ñen fukki at yu nit jaamu yalla nit guddi ak juroom ñaar mu tollu laylatul qadr ba yawmal qiyamati da nga jégg sirarkal barqil khatif ne nonu ngay gaawé yalla bu ko defé nak
ba ca nit guddé ak juroom ñett muy bamtu loli muy bamtu loli mu la defalon ci nit guddi ak juroom ñaar nit guddi juroom ñaar mu defal boy jegi sirat da ngay melni al barqu khatif da ngay bamtu itam defal la ñaar fukki ñaan ak ñent yo xamni ñaar fukki ñaan ak ñent yo xamni da fay nangu batay wa fi laylati saminati wal isrin ñaar fukki guddi ak juroom ñett yalla dana la yeketil gunni daraja ci aljana guddi ñaar fukki gudd ñaar fukki juroom ñent yalla dana la jox gunni yolo ak nak ñu nangu nak guddi fanweri guddé nak yalla dana la wo yoni malaika mu ne yene sama jam bi na lek mel lek ci meñatum aljana fanweri guddé mom kep koy wor yalla dana la leyal ke meñatum aduna meñatum aljana ma ci manawé ñu fan wéri guddé kenn ku né yalla dana la mossal ke meñatum aljana aljana ma waxta ci da nga sang ci mawul salsabil mun la yalla ni la wasrib nanal yow mi doon wor nanal may sa borom mako mom malako jox ana rabbuka yaay sa may sa borom yaay sama jam lolu mo nga ci téré buñ nan al majalis yonent bi dana jangale salatul istikhar rati ci wéru koor muy julik istikhar julik istikhar mana dem ci alaju mujji ne ko defal ma istikhar dagan na wante bidala dem ci señ mbay ne ko defal ma istikhar señ babakar mbay dagan na daway dan bidala istikharu sunna yonent bi def ko dan jangale istikharu sunna da ngay jang fatiha jang ikhlas ñetti yoon wala nga jang alam fatiha jang alam nasra gëna bo jang ikhlas ñetti yoon jang li ilahi fi quraishin su fekkenti mokolo laaya yi ñu wara jang moy salatul istikhar ci alquran man nga jang sari mala wax jang fatiha jang ñetti qul wala ahad jang alam nasra jang li ilahi su ko defé ñaari rakkay ben bu nek non ngoy jang ben bi da ngay jang fatiha ak nit khulwa ben bi nga jang fatiha ni fatiha nit khulwa ak alam nasra ak li lay quraishin ben bi nga jang fatiha nit khulwa ak alam nasra ak li lay quraishin waaw nonu la bo nopé nak nga wax la ilaha illa allah temerion nga wax sa aajo nga dadi teud aajo bi nga xamni mom ngay defal istikhar bam la jaralon ngay dem ci serigne nan ko defal na istikhar aya bo aajo bobule la ca gën la yalla defal do nelaw do def dara koku modi istikharu sunna mom la yonenti bi dan def mom la dan jangale dafa men dafa remplacer ñaan legi am nga sa soxla ci ma bam tuko nga jang fatiha jang khul wala ahad ñetti yon jang fatiha jang khul wala ahad ñetti yon jang alam nasra jang li ilahi rakam ñaar nga jang fatiha jang khul wala ahad ñetti yon jang alam nasra jang li ilahi quraishin def temeri la ilaha illa allah wax sa ajo tud salatu istikhara ngok bu ko defé nak tanga tud ci lat nak bul tadale sobe salatu istikhara ngok bu sunna bi nga xamne ajo bi nga don istikhara beug ko la ca gën yalla da nga lako defal koku moy salatu istikhara fa tabarakallah ma len ko defal hadde mbolam ñi deglu nak neena bu ko defé nak def nga salatu istikhar lambona ñaan gi li nga bëgg yalla dana la ko defal ci bi nga xani mo doon aji wor ngir yalla daaw na fi la guddi ngir yalla ñi ngi ci boole saaba yi nak ak ñu tedd ñu ma taaqaba jadidani li fek guddeg beccëk mi ngi am lu bes lan la looni mo bes lu guddé wala beccat ñoom tala lolu rek mo bes ben way dafa ne alaaju mujjim na nga def lu bes mané ko tay mo gëna bes lepp waye lenen besu lu fi bes da nga magat jaddi daani guddii beccat guddii tay ji mi ngi bes pek inshallah beccat bi ñew suba day bes pek mësul ñew te bu ñewé dootu dem nu nonan bu bis bi delu yoy bis bi du delu ci bu deme rek dem na jeexna bis bu du delu ci bis tay bi delu sen noko wax rek
waye du delu ci mukk xana bis bu mbokk tur kay bok bi delu ci way bisu tay bi ah diini wéru koor nak légui dikkel na len muy sa'ru siyam wal qiyam sa'ru tilawati alquran wa itham almasakin sa'ru almawajhati wal fuqara wal masakin moy wéru koor moy wéru jang alquran moy wéru lel miskin moy wéru dimlenté moy wéru dimli ñi ñak moy wéru dimli miskani miskini jog len ngeen dimli miskini ngeen dimli ñi xif ndax yalla daf ko def pour nga fateliku ñi xif wor baña lek baña nan don de ki do agn nga fateliku ni ñi amul ba duñu bay fande ke diñe kat metti na ci ñom lolu mo tax koora jog yoy ki li tax koora jog la ak yett yek dafa ne ci doomu adama li tax koor jog yek may bi tax kooram sahwatiya khatabiya aqliya doomu adama banex dafa nek ci mom ben mer nek ci mom xel nek ci mom yalla nak bëgg wañ ñaar ñi day wañ ñi doomu adama mu gëna tuuti day wañ ñi darajaam ben bi day yok darajaay doomu adama muy banex ak mer banex ak mer lu dal doomu adama moko tek day wañi doomu adama banex ak mer xel nak moy li yok doomu adama koor nak day wañi banex di wañi mer suko defé bu ko defé nak nga risim bobu ngay def doto lek beccet wañi sa banexu sey sañato ko ak sa mer doto am doole ndax mer ko lepp doole rek mo la gëna bon mer bu ko defé ak mer nak xel nak daadi ñew bu ko defé xel nak moy li yok doom adama loolu bok na ci li tax yalla dinu digal koor bok na ci li tax yalla dinu digal koor ana ahwali al fuqara wal bu'asai khairud durus am nañ ci dërs bu reuy ci japp gi ni japp ci baye ñam baye naan baye de waxe desi waxeti desi ti waxi amul solo te koor da fay segg bakkan ñeñal koor deug yoy ci la bokk day segg bakkan motax sharia digal nuko da fay labar ru ci ter da fay wéral yaram tasihu mo la yonent bi ni so mo tasihu wor len ngeen wër wor len ngeen wer ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun faratal nañ ci yeen koor naka ñuko faratal won ci jëk ña xam kat yu jëk ya faj kat yu jëk ya da nga daan ñew ñu wisit la jox la wardana ci woral ñett fan wala woral juroomi fan setal ñun nak wor wer bu ko defé da ngay wer bu ko defé jabeet yi gaddam yi limi doon lak da koy duglé xam nga gaddam moy lak sukkar bu ko defé nak bu pané nak mom la fakkari docteur wax pancréas sedit gogu ñu wax pancréas bu mëna tural lak sukkar nak moy indi jabeet xamul woni sukkar du sey bu doon sey bo defé sukkar ci ndox mi mos ko du saf dara ndax nekku fa waye mas boko mosé namuy safé ma nga fa da fay nebbutu rek su ko defé nak boko bu nekk ci biir bari ci te ba gaddam gi dotu ko lak su ko defé lo lek rek mu sukkar ko mo xam li ko lek amna sukkar mo xam amu sukkar lo lek rek dana ko sukkar lol nak fa tabarakallah moy jabet koor moy metse bu nak bi kay fajj bu sebe yalla legi jabet yep wacc nak neena bu ko defé nak yonante bi nak gënon na tabe ci yewek sarxe ak dundulek dimbali ci yoonu yalla ci tono ndax ci wéru koor la doon uppé moy wéru nga xamni ci la bénéfice yi gëna bare lenn saaba yi daanañu yaxtimu qur'aana daanañu wacce alquran ci wéru koor fi salati tarawih ci julik nafila wa kanu yajuduna bi amwalihim fi ramadan lepp ci seen alal dañ ko daan joxe ci wéru koor min sawil ajati ak ñu febar ak ñu wër yonent bi neena won nawiru buyutakum bi tilawati alquran na ngeen leral seen neek ci jang alquran ngeen leral seen xol ci bëggante leral len seen neek ci jang alquran leral len seen xel ci bayyi luñu téré tay def luñu diglé rafetal len seen batin ak seen ru ci bëggante
bëggante moy rafetal lool yalla dana jéggal ci wéru koor ci ñu am bakkar bokul ak limuy jéggal noon yi ak ñu bon ñi ci wéru koor bis bu nekk yalla dana jéggalé ci wéru koor lo xamni li kenn xamul nu mu toll ay junni bi junni yalla dana ko jéggal ci wéru koor junni bi junni bis bu nek mu jéggal 1 million junni bi junni ci wéru koor bis bu ne mu jéggal 1 million bis bu ne 1 million moy junni bi junni bo xamantene dem nañ ba ca guddigu mujj ga lim jéggal won rek mu rapper ko jéggalé ko ben yoon lol nak xel sax mënu ko mënu ko tak ci bari ci wéru koor nak la yalla dimbalé julit ñi ci badar ci wéru koor la yalla ubbé makka muy fatu makkati ci wéru koor la alcorane wacc lepp wacc ci neeg bu ñu naan baytul issa ci asmanu aduna bi ñu diggal wax jibril la yalla dimbalé julit ñi ci badar ci wéru koor la yalla ubbé makka muy fatu makkati ci wéru koor la alcorane wacc lepp wacc ci neeg bu ñu naan baytul issa ci asmanu aduna bi ñu diggal wax jibril nak pare laaya ñetti laaya ñenti laaya juroomi laaya diko jox bam xey jeex ci dirum nit tata ñet yalla yonal na ci wéru koor julli ci wéru koor la wacc asaka ci wéru koor la wacc ko ak koor ci bopam yalla teral na len laylatul qadr khairun min alf sahr juroom ñet fukki at ak ñet ak ñent wéer muy genn guddi bu wéru koor dugusé dañu ubbi aljana dañu tej bunti sawara sunu borom leer ga day jolli bil juudi nenañu fukurante malaika yi ci julit ni malaika yi julit yi lañuy fukure won yalla dana jéggalé jiw yalla dana far bakkar yi lepp ci wéru koor lool lepp yalla dana ko def ci wéru koor aidan faman sa'ira minkum shi'ara falyusumhu ku fekk wéru koor woral waman kana minkum maridan ku febar yalla neena ma lebal la ba nga wir aw ala safarin kuy tukki ma lebal la ba nga ñibisi faydatul min ayamin ukhra neena sallallahu alaihi wasallam neena fa fil jannati babu nek na ci aljana buntu bo xamni bi dañ koy wax rayan kenn du fa dugg lu dul ku wor la ya dukhulu la ci kenn du dugg ci buntu minhu ci buntu bobu le ila saymon yonent bi neena wala khalufu fami saimi atyabu indallahi min ri'il miski neena xetuk gimuñu ko wor mo gëna neex ci man misku bo xeño mota musa ba mu woré ba mo watna musa sarasina laylatan ya jox ko wor loko fan wéri fan wat manna abi hasrin fatamma mi khatrabik neena mu wor fan wéri fan gimiñ nga sarna mu dag bantum neb soccio ko malaika yu porté ko plainte nag gimiñam gi don xéñ misk socci nako ba setna kalaame ko yalla nako da nga worat fukki fan kat ba sa gimiñ xéda motax mu ne wat manna abi hasrin fatamma mi khatrabik neena bu ko defé nak ñen fukki fan yi yan wer la da nga nan weru diggi la musa woron ak fukki fan yu jekk ci tabaski motax ñen fukki fan weru lu fi jam ñaan ak yalla may ko weru diggi ak fukki fan ci tabaski bu ko defé nak muy ñen fukki fan motax nit yalla yi fonk ko di ci faral def dawratu ruhiya nak bokul ak xalwa dawratu ruhiya yaay set li nga man da nga nan fi ak ñetti fan duma fi jew doom fi moy yalla wala fi ak juroom ñaari fan duma fi jew doom fi moy yalla wala fi ak 24 heures duma fi jew doom fi raw yalla sak ro mu ngay sabarak de gën di set koku new na sax ñukoy def legi dawratu ruhiya mo gëna for xalwa dawratu ruhiya rabati na nak nga def ko ñen fukki fan ñen ni yenn nit yalla ya dekké ko faaw rek dekké ko faaw wa yalla xébu ci sax 24 heures xébu ci sax yenn waxtu wo xamné dang ko téyé sa bop do ci jëw do ci moy yalla do ci xalaat lu bon néna bu ko défé nak Musa nak bimu soccio ki bobu nak yalla joxat ko nak da yalla bo da ko ni bobu duma la jox lin jil te woro ñen fukki fan de bala ma lay jox lin jil da ngay war ñen fukki fan motax ñi doon wax isé yalla la yalla du wor de te isé yeet yalla dafa ko ne bala ma lay jox ba Musa yalla dafa ko ne bala ma lay jox tawret lay wax da nga war ñen fukki fan isé lañ joxon lin jil
bala ma lay jox linjil yow isé da nga wor ñen fukki fan isa war ñen fukki fan ngir jot linjil musa war ñen fukki fan ngir jot tawret yalla du wor di lay wi gatt na de yalla day du wor te mom de wor na ñaar kay buñu nekk kenn kay woral morom xam nañ ko yalla isa kum doon woral yalla yalla la doon woral motax muni muni ci hadith qudsi hamalu ibni adama yep laho jeufi do mo adama yep ñel nako lul koor koor nak fa innahu li mom day ñel na ma de ban yalla koor ken duko fay kudul yalla koor maka mom sha'ru ramadan yi nga xamni yalla wacce nako wacce ci mom neena tawrat musa ak injil isa yep wëru koor la wacce saburu dauda wëru koor la wacce yep ba mag téré buñ nan kitabul hayat ci lolu nek suhu ibrahima wëru koor la wacce guddigi jekk ci wëru koor melna guddig tay guddigi jekk ci wëru koor guddigi jekk ci wëru koor buñ la laajé kañ la sunfu ibrahima wacc da nga nan guddigi jekk ci wëru koor guddigi jekk ci laylatu awali sa'ar ramadan ci la téré yont yalla ibrahima wacc tawrat juroom benn fan ci wëru koor la wacc ci gannaaw juroom ñaari téméré at ba téré ibrahima wacce ba am juroom ñaari téméré at ci la tawrat wacc ci juroom benn fan ci wëru koor ci la tawrat wacc ci wëru koor sabur fukki fan ak ñaar ci wëru koor ci la wacc ci gannaaw tawrat juroomi téméré at linjil fukki fan ak juroom ñett la wacc ci wëru koor ci gannaaw sabur jooni at ak ñaari témèr furqan moy sunu alquran ji nitti gudde nitti fan ak juroom ñaar la wacc ci wëru koor gannaaw ba linjil wacce ci juroom benn téméré at ak nit min kitabil hayat li ma lay wax mangi téré buñ nan kitabul hayat waaw yépp ci wëru koor la wacc sunu alquran ji nak bobu la wacc l'islam bi mi ngi wacc muy julli 622 koor wacc 623 la koor wacc bam nek ren 1999 guddub isé amna ren gudni at ak juroom ñent témer ak juroom ñent fukk at ak juroom ñent kon nak bo sété différence bobu nit ñi wor nañu gudni at ak ñett témer ak juroom ñaar fukk ak juroom ben 1365 la koor amagun gudni at ak ñett témer ak juroom ñaar fukk at ak juroom ben ndax 623 la won baren ji nit ñi wor yaakaar nga ni nak ñoñi di wor dañoo dof dofuñu dañu gis lu ko jar bu ko defé nak koor nak suñu alcorane ji nak bobu la wacc nak yépp ci wéru koor la wacc lolou doyna ci ngeenel wor koor deg na ci yonent bi muni neena abu hurayra neena ibnu abbas neena deg na ci yonent bi muni xéet bi buñu xamone li ci wéru koor ñun mebet at mepp di koor kon duñu bëgg leneen nekk fi ndax yiw yépp dafa boolu jaamu yàlla yépp dañ koy nangu ñaan yépp dañ koy nangu bakkaar yépp dañ koy far àjjana dafay sopp lool bëgg dajeeg ñu wor loolu ma nga ci téere buñu naan sub de trois sin jël nañ ci kuñ naan afsa kabir nee na daawudu taayi nee na nelaw daf maa not ci guddig gi jëkk ci weeru koor mel na guddig tey ma gis àjjana nee na maa ngi toog ci wetu genn dex goo xam ne gi mi ngi bàyyi ko ci duru ya xuut nee na ma gis ay jigéen ma gis ay jigéen ñu bëgg lool dajeeg ñu woor ndax gannaaw nga ne yi ma wax yépp sànq ci weeru koor la muy injil ak tawreet ak furqaan injil xabaraane ci langu abaraane yi la wacc sabour ci langu ajam la wacc furqaan ci langu arab la wacc tawraat ci langu suryaane yi la wacc nee na ma gis nag ay jëbéer yu rafet ñu mel na jant seen kanam ya ma ni laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah ñoom itam jigéen ñi ñu ni laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah ci la borom xam-xam yi jëlee ne laa ilaaha illallah ñaata araf la laa ilaaha illallah ñaata araf la fukki araf ak ñaar la booy wàññi nag gal ga ca laam nga bugg ca boole
fukki araf ak ñaar modi la ilaha illa allah muhammadun rasulullah fukki araf ak ñaar mata ñu ni la ilaha illa allah fukki araf ak ñaar muhammadun rasulullah fukki araf ak ñaar ahmadur rasulullah fukki araf ak ñaar nga boole muy fanweru lettre ak juroom ben la ilaha illa allah fukki lettre ak ñaar muhammadun rasulullah fukki lettre ak ñaar ahmadur rasulullah fukki lettre ak ñaar nga boole ko muy fanweru ak juroom ben fan wer ak juroom ben nga wax la ilaha illa allah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ahmadur rasulullah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ahmadur rasulullah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ahmadur rasulullah fan wer ak juroom ben genn guddi ci weru koor nga ñaan say aajo bu man di doon yalla dan la ko yombal la ilaha illa allah muhammadur rasulullah Ahmadur la ilaha illa allah ahmadur rasulullah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah la ilaha illa allah ahmadur rasulullah fan wer ak juroom ben koku malako defal hadiye yomi deglu bu ko defé nak yonnentibi sallallahu alaihi wasallam nak neena aljana ma nga bëgg ñew ci ñent yakamtina gis ñent ñenti kurel talel qur'an ben kuy jang alquran ñaar ku wattu la miñam ñett ki leel ñi xif ak ñi wor ci wëru koor ma nga ci téré buñu nan raw daxul majalis wa fil khabar wëru koor bu ne tal feñ ñu ne wëru feñ na ars day yuxu kursi yuxu malaika yuxu ak ñeneen ñu dum ñom ñepp ñu ne tuba li ummati sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam Touba li ummati sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam neena ñoom ñep ñu ni taxé day ñeena xéetu yonent bi ci li den yalla defal ci karama neena jënt ba nga leen di jéggulu wër wa nga leen di jéggulu bidiw ya nga leen di jéggulu njaal njanaaw ya nga leen di jéggulu ci kaw jawu ji jëne ya ci geej ga nga leen di jéggulu bëpp borom ngu ru ma ngay jéggulu ñi wor naan yalla na leen yalla jéggal istami'u hadith rasulillah yeen ñi may déglu nak way deglu len hadith yonentibi nen da jegal ci gep guddi ci wéru koor téméri junni yu warona dem sawara ñepp mu gorel len téméri junni yu warona dem sawara ñepp mu gorel len koacé ko ci guddi ga jëk ci wéru koor ba ci guddi gu mujj ga mu rappel mbolem limu jegal won rappel ko lunu toll mu jegal len li nak kañ la ko yalla def muy ci guddi waxtu nga xamne kenn du wor waaw ba ci giñu wor nak li kat biñu worul lako yalla def témer ju ni may wax xéewal gi may wax biñu worul lako yalla def guddi gi beccëk biñu wor nak mom neena lamay def seen xel mënu ko tak motax duma ko wax fa ayu sayyid yakunu fi nar neena way sa kana sa li kat moy jëfë yalla ci kees yi nit ñu bon ñi nga xamni moy kat yalla lañu ay fujaar lañu daawu ñu wor ñi dul wor kat li la yalla jëfante ak ñom ñidul wor la yalla jëfëntel bis bu ne mu jéggal ci téméri junni ci ñidul wor ak moy ko yalla ak ñu bon ñi ci ñidul wor waaw lan lay defal nak ñi wor ñu ragal ñi yalla nak ñu bax ñi yalla ne duma ko wax bama ko waxe du ngeen ko mëna tak cetal lool ci kor kor ak darajaam ak xurmaam ak lepp motax ba teggu wéru koor am xurma yewut ba doom ge da doon lek ci kanam mu julli ñu ba teggu wéru koor mu door kam talata ci la demé aljana nega lu tax ngay lek ci kanam mu julli ñi te orma lo wéru koor gi lutax bu ko defé nak yalla ci bopam nak huwa da na len fay aljana fi maqadi siddiqin ci jotaay bu deggu ba ci ngeen li dekkale fa anni an lakum ayu asaymun ang lay denk yow mi yalla defum sang bulwul ci ku fekk ñi nga xamne dañ la waral liggeyal nga di len jaamu lu yalla bind doom adama tax yow doom adama nak yalla da la bind ngir bopam ñepp say jaam lañu te yow do jaamu kenn ku ru yalla ben sang gam moy yalla ma tax yalla tur yepp jaamako ci gënal habdu ndin boné diw jam la xeyna dang ko don xass day far nga ko tag diw jam la tag nga ko tag reuy ci waji la diw jam la man mako bëggono ne ko jam diw jam la tag nga ko tag reuy motax do ma dama dafa xol nit ko mom
ñu nuro nopp nuro beut nuro bakkan lay nuro jëf mu diko xol ba yag mu ne ko jam nga rek ndax lim nuro ak mom waye fas wi kat duko ne jam nga te fas wi moko mom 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 bam waye duko tudde jam nit ki lay tudde jam ngir ba ko xass far ko tag nak neena ragal len yalla nak te ngeen top nak ken seen sank bi muy muhammad rasulullah su pouren seen sank bi nga xamni ci cangam gog ngeen amé lu ngeen am fa tabarakallah allahumma yow bur bi yalla nga nu djegal yalla nga nu djegal ak mbolemi julli ju gor yak jigen yi way wor ñu gor ñek way wor ñu jigen ya allah ya rahman ya rahim ya rabbi ya malik اللهم رب الحول والقوة لا حول ولا قوة إلا بك اللهم يا أرحم الراحمين وأشكركم جميعا نيغي لين سانت واشكر رئيسكم نيماكو واخيون الله سن وي جرو تيد وا باي الحاج مام الحاج حاج جو امو لين اك فايام وا يال نين يالا ووت فايل لين كو مام حاج جو مو گمتاري خاتتي جان تكتولو نيدلم مو سوبسي حاج مالك يلا ماين كوشر الحمد لله بن كريم نونغي سان تيلي واي تفسير بما حاج جو لوغا يلا ماين مام حاج جو سريف نار يك نيوم جل la tek tanan la yay setu yonen ma di jambo basexu gor gi jël la tek la sa kaw tanan la yay setu yonen man ma di jambo wayof mata yalla may kelim ko may